الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان wa jabar moom lu ko dooleel moom jabar lu ko dooleel jabar dafa am ay secret yoo xam ne ci seytaane dañu ne suñu borom dafa bind ay mbindeef ubbi leen ci leer bind ay mbindeef ubbi leen ci lëndëm fatha al fatha mooy ubbite ubbi nit ki ci leer mooy ki ñu ubbil ci ngëm ak lépp lu jëm ci yàlla ki ñu ubbil ci lëndëm mooy xam secret yépp yoo xam ne day détourner nit ki ci yàlla day dox digganteem ak yàlla bon loolu mu ngi tàmbalee ci xam li ne day ñëw te ñëwagul xam gi moom dañ ne yàlla rek ko jago alxayb mu ànd ak al mooy lépp luy kumpa kenn xamu ko lu dul yàlla waaye yenn secret dana am maanaam secret ci nit ki mooy li mu xamagul léegi service météorologique buñ nee bu subaa mu taw ay tegtal rek ci la ñuy sukkandiku bu ci suba saa mu taw lu ñu mën a wax maanaam xamoon nañ ko ci ay tegtal waaye bu neexoon yàlla mu walbati ko kon loolu mooy xam-xam boo xam ne mu ngi aju ba tey ci bu soobee yàlla mu def ko bu ko soobul du ko def kooku di ilmul xay bi dëgg ñu siit na adduna ñu daana xam lu ñëwagul waaye du ko bëgg a wax ndax suñu borom mën na ko walbati waaw ndax toujours day fàttaliku kàttanu suñu borom gi ak maanaam pexeem yi ak plan yi mu tëral te xamuloo loola lii rek nga xam te xamuloo lii duy dañ la wala déet ndax buñ ko bindee ci àlluwa te du lawh mahfuz rek suñu borom mën na ko far te juróom-ñaari asamaan yëpp dañ ne bu ci ne àlluwa nga ca waaye bu ci ne luñ ci bind wéyu la far mën nañ koo far ba mu des lawh mahfuz rek ñu wax ci différence entre méditation waaw ak zikr xam lañ nekkoon ok zikr ne woon naa ki nga xam ne moom mooy ki bëgg a àgg ci yàlla xam nga ñii àjjana ju kawe ak yool bu bari ak mucc mooy seen problème moom la ñu bëgg moom la ñuy wut ñii àgg ci yàlla rek lañu bëgg faale wuñ àjjana faale wuñ safara kooku mooy ñi jóge yàlla dëgg ne ki ma doon wax sànq naan bu ko safara wa ci àllaaxira bu ko gisoon tiit ba fay ngir force humaine ngëmam ak ki nga xam ne yooyu yëpp dama ko wax ak ki nga xam ne nee na mooy yàlla te dem àjjana bañ mooy yàlla te dem safara ko ku gënal ndax bànneex bi nga xam ne moom laa am ci yàlla bu duggoon safara yi du yëg métti du yëg tàngaay yi te safara dana fay ko de fu nga baamte ko moom Sahl ibn Abdullah Tustari dafa ne mooy yàlla te ñu yóbbu ma àjjana bañ a mooy mukk yàlla te ñu yóbbu ma safara ma ko gënal xalaatal ci loolu ba pare ba loolu say leer na waaw mooy yàlla te dem àjjana waaw bañ a mooy yàlla mukk te dem safara ma ko gënal est-ce que dégg nga loolu dégg naa loolu waaye dafa doy waar li ko li mu doy waar waaye li la ko expliqué moo di ne
dama la wax ne yàlla ci boppam dafa fort trop nit ki day dem ba nga xam ne yàlla daf koy fees léppam mu xam ne dootu yëg boppam yàlla rek lay yëg kooku bu demee safara it du yëg sax tàngaay safara ndax safara bu ko ñemee daf koy daw wala mu fay jeex ci yàlla waaw te it bérébu merom yàlla la moom safara waaye moom dafa ànd ak yërmande yàlla ju ëpp doole loolu waaye gannaaw bérébu merom yàlla la moom yërmande yàlla ji mu àndal moo ëpp doole loolu moo ko gënal mu mooy ni mu bëggee woon yàlla di ko mooy ba noppi di ko mooy naqar lay doon ak gàcce ak rus boo xam ne bu demee àjjana sax du yëg la fa nekk. du yëg la fa nekk moom soor lay nekk dara ci biir àjjana ji. est-ce que waaw est-ce que. léegi li ma wax ne la. du ma ngi woon ci zikr. zikr waaw. kii man la nit ñi kii àjjana lay wut kii yàlla lay wut. kii wut yàlla moom yoonam ci àjjana yoonam ci safara. ndax jaamu ñetti dagara la am. kii jaamu yàlla ngir ragal safara wala bëgg àjjana. kii jaamu yàlla ngir topp ndigal. su safara amul woon àjjana amul woon te yàlla digle lii dana ko def ndax fonk yàlla. ak ki nga xam ne nag màggal suñu borom rek su digleeg su diglewul lépp na màggal suñu borom rek moo ko tax di jëf. xam nga ñetti ñooñu ñetti dagara ñu ëppante la ñu ëppante. bon léegi nag ki nga xam ne léegi day sikkar ngir mucc. am xéewal gu yaatu. adduna ak alaxira deegu woyof dugg àjjana. alhamdulilah ko de baax na moom. al iznul am. digal lu général li suñu borom digle. wazkurullaha qiyaaman wa qu'uudan. kooku tur wu mu fab rek di ko sikkar te yàlla tax. mu matal sarti mooy ànd ak laab weet li ci gën a bari jublu penku. ba noppi teewlu. li ci gën a bari. li ci gën a bari muy jublu penku mën na bañ a jublu waaye mu jublu penku mooy yokk ndax gis nga buñ ne laa léegi bépp boo tuddee yàlla wala nga sarxe sa bàmmeel dana yàkkaliku moom lu toll ne bu doon bën fu sax boo ko faralee def rek dana mujj yaatu li nga may bàmmeel bi buñ ne lee boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala nga def salaatu ala nabi dana leer yokk ci leeral lu toll ne sondeel itam boo bàyyi wéy dana mujj boo ko waxee benn yoon day yokk lu toll ne jant bi wala lu gën a leer lampe bi loolu pour boo demee parce que ñett xam nga dama doon wax dama junjoon lu ma àggal affaire yi dafa bari sama dégg nga rapport yaram ak ruu dana changé juróomi yoon ci dundu nit ki nit ki bi mu nekkee ci biiru yaayam ruu ak yaram am na rapport waaye rapport ba feebal na ba nga xam ne ki ci biiru yaayam du yëg li xew ci adduna bi dara du yëg xiif xamul mar xamul dara bi mu juddoo rapport bi dina gën a renforcer milieu bi li ko wër ak lépp lu yëngu mu dégg lu dox mu gis xam lépp di xam xiif na wala mar na wala war na def nii suy nelaw mu dellu changé ci dootu yëgati ci li ko wër dara waaye quand même mu ngi dund mu ngi noyyi te boo ko dooree mu jóg yeewu bu faatoo beneen léegi nag rapport bi ni mu day changement boo xam ne bu gën a doy waar détails yi pour xam naa ne temps bi du ko mat bu ñu dekkee itam beneen rapport lay amati boo xam ne léegi au lieu yaram di cher waaye ro di yóbbaale ro moo yóbbaale yaram ba mel ne daf koo seeyal ba mel ne ro rek a fa nekk moom noonu ngay mën a déggee ne àjjana boo fa demee wala sax doo dee mukk ndax ruu nga waaw ruu nga bon léegi ñoon ci zikru ki nga xam ne wax naa la ne dafa bëgg ki nga xam ne day sikkar rek ngir yool bu rëy teraa nga yowmal qiyaam bot ndi ko mucc ci tiisu bàmmeel dem àjjana mu fa benn tur yàlla rek wala sa nabi sàkkal dog bu gudd dog boo xam ne bu doy ni ko temps maye rek di ko teewlu comme ni ma waxee bu jublu penku bu ko mënee ànd ak njàpp ci la barke bi gën a gaaw a ñëwee ki nga xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla ku sikkar ba jot kii bi am ndigal li moo koy jox tur jox ko lim jox ko waxtu yu mu koy def kooku itam daf koy surveiller ni médecin bi di surveiller malade bi bu ko nee yokkal mu yokk bu ko nee wàññi mu wàññ bu gisee lu ko jaaxal ñu wax ko mu ne ko defal nangam wala mu expliqué ko bu ko warul a expliqué daf naa ko defal nangam rek du ko expliqué buñ ba mam koy war a expliqué mu mën ko ay étape lay jaar waaw ay étape lay jaar ba set wécc amatul benn jikko bu sere a ŋàññ te bëgg na yàlla bëgg koo xam ne amatul dara ci adduna lu koy kilil lu mu tana kooku nag mooy ki jëm ci yàlla boobaa nag ay martaba ñu am aarifoon yi siddiqoon yi buñ seetee sax ñoom ni ñu hiérarchisé ñi fa dema koy xam ñi fa demul duñ ko xam diggante noqabaa yi nujabaa yi
awtaat yi abdaal yi al wakil al imamaani ba ci xutbul xaws ba ci afraadul alami ila axiri. léegi nag xam naa ne dañu war a conclure suñu émission bi mi nga xam mi ngi bëgg a yàgg. kon ñu ngi woon ci donc message coranique. malgré les digressions c'est enrichissant. léegi boo doon conclure émission bi mel nii ci le message coranique loo ngay conclure. bu ma doon conclure li tax gannaaw alquran moo di kii te alquran di ko tax a jóg mooy nit ki texe adduna texe alaxira. adduna ci boppam alquran dafa ñëw ni muy defaree nit la war a defaree itam la jóge pour defar adduna. ndax bu ko defee nit ki melo yi ma waxoon xam ne alquran day former jullit bi en général. kon formé na àttekat bi formé na jàngalekat bi formé na soldat bi formé na ministre bi formé na président bi formé na itam parents yi formé na itam xale yi ci mag formation boo xam ne doo tooñ mukk da ngay wattandiku tooñ ndax xàq yi ngay wattandiku ëllëg bu wóoree jëf ju nekk am na conséquence lan loo xam ne boo ko jëfee nit dana ca loro mel na nga révolte tey woo nit ñi ci révolte bi ñu fab gànnaay yi ku ca dee yaa ko gàddu naka noonu nga jàngal nit ñi lëndëm loo xam ne du dëgg ñu fas ko lor yooyu yëpp ndax innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluun loolu la alquran indi pour nit ñi meloo noonu ñi nga xam ne ñoom dongay ñi gëm mooy ñi nga xam ne waxtu muy tuddee suñu borom rek seen xol yi dal di tiit ragal lu tax réyaay suñu borom ak màggaayam ak li mu nu sant te matal ko jafe lool te xam lu mu ciy mujj ak li mu tooñ ak ni mu ko tëlee joxe xàqam ndax fooraayam googu mu foor ak réyaayam gi ak moom gi munu moom te ak suñu sàggante gi di fàtte di tayyeel di nelaw yu ëpp di lekk lu ëpp di tooñ di lekk lu léwul yëpp buñ ko fàttalikoo bu ñu tuddee yàlla daanu tiit ndax daanu daje moom mu leer na daañu daje moom kenn ku nekk dara du dox seen diggante kiiraay benn kiiraay du dox sa diggante ak moom te li nga def lépp amul dara luñ ci bindul lépp da nga ko gisi lu mu doon ba ci bën pusa da nga ko gisi te sa moroomu doomu aadama moo amee lu toll ni bën pusa doo jéggi siraat te fayuloo ko dégg nga ki nga xas ki nga saaga ki nga jëw ki nga lekk alalam ci lu dul noonu ñoom ñëpp léegi gannaaw waxtu nit ki bu ñu tuddee suñu borom rek ndax ngëmam màggaay yàlla day daal di teew ci xolam mu tiit xam ne mënul dawaaram am na dawaar yoo xam ne war na ci loosam te moom mënu ko lu leer mën a yàlla rek ko mën a waaye nag li ko war mooy na def li mën lépp bu ci dara desee rek mu ngi ci xatar wajilat qulubuhum wa izaa tuliyat alayhim ayaatuhu zaadathum imaanan bu ñu jàngee alxuraan mu dolli leen gëm ndax ni ñu ko waxee woon bàyyi na yu bari ndax li muy cadre bu l'exhibité di ak xataayu kii bi moo tax yu ci bari yu ma mënoon wax yu ma bëggoon wax ma ko mën danaa am bu ko defee alquran nit ki bu fekkente ne defaru na mel na ni mu war a mel aaya alquran ji mu dégg rek dana réy moom ba nga xam ne Sidna Ousmane dégg na ko jàng alquran mu daanu fi suuf Sidna Omar noonu daanu xam alquran buñ ko dee jàng ki nga xam ne xam na ko dëgg yaramam day tiit am na lu ma waroon wax sax ci style alquran waaye tëb naa ko su boo bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran di wax ak moom ak yooyu yëpp ak style bi yooyu yëpp xaju fi dañ ko weesu waaye nit ki na fàttaliku dee na koy def ci kanamam pour mu bañ a tooñ du tax digganteem ak nag liggéey dafa war a jëf ndax jëf ci ngëm la bokk ndax dañ ñu ko sant wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu i'mal li dunya ka annaka la tamut abadan wa amal li akhirati ka annaka tamutu gadan booy jëf ci jëfi adduna bi da nga mel ne ku dul dee mukk lu ko waral maanaam jëfaloo sa bopp rek da ngay jëfal ak képp ku si jëriñu def naa ko ngir yàlla booy jëmbatee garab gi garab gi ba muy ñor mën na la fee bañ a fekk waaye ñi lekk ci meññeet mi muy nit muy mala muy picc même bu daanoo ku xam bu matt mi wala li ci kii picc yi ci nëbboo li ci ñiy toog ci kër yeeg lépp ay kii la yoo xam ne yaa ngi mel ne sa bopp boo ko doon defal sa bopp da ngaa mel ne ku dul dee ko wala ngay tabax boo xam ne xamuloo kañ lay ràpp mën a dem ay téeméeri at mooy i'mal li dunya ka annaka laa tamuutu abadan dafa fekk na nag doo ko jëfal sa bopp rek da nga koy jëmal rek ngir defal li ñuy wax ta'miiru dunya li iradati l-axirati
tabax àdduna pour na ma àllaaxira bu ko defee ñi ñëw ñëpp dañ ciy jëriñu yool ba di la fekki kon daal pour conclusion jullit bi war nay fàttaliku dee fu mu toll ndax mooy tax mu ragal def liñ ko tere ragal a neenal jamono mooy perte de temps di seet ñi muy toogal ak ñi muy waxal béréb yi muy dolli ko mu di fa dem daf lépp lu koy jëñ ndax lu baax du doy mu wattandiku nag lépp lu bon na ko jéem a sori fu mu toll def effort fu mu toll na xam ne nag yàlla moom mënee su la wax fooraayam doy na waar kenn xajul ci àdduna bu ko dee bàyyi xel war ko mënu ko jox xàqam ci màggal waaye mu def lim ci mën lépp wattandiku moroomam yi kon dana wattandiku boromam wattandiku moromam di delloo si xelam ngeen waroon waxtaane te jamono bi mayuñ ko muy tafakkur maanaam muy méditation lu riche la yoo xam ne moom itam mat na émission boppam kon daal xanaa tàggoog yéen foofu rek. Seydi Sam Mbaye, merci, mesdames et messieurs, merci d'avoir suivi. Rendez-vous dans 15 jours pour un autre déjeuner.